alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin il amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil habli almatin wa ala man iqtafa atharuhum ila yawmi ddin. bokk julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala julli ca Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal a Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkee ci bisu tedd bi. waxtaan tey dañ koy jokk rek ci waxtaan wu ñu tàmbali woon ci ajuma yee weesu mu jëmoon ci Touba ak worma ji mu làmboo tabarees ko sàmm te rafetal sàmmin wi. jotoon nañ cee leeral mbir yu am solo mooy xamle li taxoon boroom sanc ko. baraana bu di sancee jullu ca dàkk barab yu neex a baye mbaa bu di sancee ngir dabu ay suufi maam wala suufi cosaan, waaye sanc goo xam ne yàlla dong tax loolu ci Sëñ Tuubaa rek ko njabootam ko koy fekk. lu mu sanc mbaa lu mu digle ñu sanc ko. ñu xamle woon itam ci waxtaanu njëkk wane buñ delloo ci mbindam ne gis ne ñetti yëf moo tax mu sanc ko, mooy jaamu yàlla dëggi ak jaamoom. ñaareel bi mooy ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ak di julli ci moom ak tegal ko nit ñi ci aw yoon. ba ko ñetteel mooy ngir dundal sunnaam. indi woon na ñaari tarjumaani xasida saadatu muridin ak madawul fawseyni bu ci nekk tarjumaan ja leeral na ca loola li tax mu sanc dëkk bi di Touba. mu nekk barab bu tedd di suuf su sell su am waruma ndax sun borom lu ci nekk da ca am ay tànneef ni mu sàkk ay tànneef yi jëmmu ñu gën yeneen jëmm, sàkk tànneef fi waxtu yu gën yeneen waxtu, ni la sàkke barab yu tànn yu gën yeneen barab. su ñuy wax ne boo jullee ci Makkatu Mukarrama masjidul Haram benn rakam bu ne mi ngi wecc fukki junni raka yooyu julli feneen, di wax soo jullee ci masjid Nabawi muy jumaay Madina raka mu nekk wecc junni raka, su dee Baytul Maqdis raka bu ne wecc juróomi téeméeri raka, loolu barke barab baa tax ak war ma jaag la fa sun bon def. loola war a wuute ga te Sëñ Tuubaa nag ñaan ne lépp lu baax sun bon defal ko ci dëkkam bi te ñaan yëpp lu ñu nangu la. mu nekk barab boo xam ne kon barab bu ñuy fulee jëf la. loo fi jëf ci lu baax dañ koy ful moo gën defe ko feneen, waaye loo fi jëf ci safaan it ba tey dañ koy ful ndax tedd ngay barab bee tax. nangoo naa ci sëriñ Moustapha Abdul Qadir mu wax ne sëriñ Abdul Qadir mas naa siyaare ji sëriñ Modou Moustapha fekk ko njaareem, ñu ko siyaare fekk koor di jege, ba mu tollee ci tàggoo ngir delsi la ko Cheikh Moustapha laaj ne ko ana foo bëgg a woore. mu ko man de Touba laa bëgg a woore. man ko sabaay bu baax ba di newoon na lu baaxee na fu ne waaye Touba la gën a sakkane. fi la gën a sakkane moo kon la nga fiy jële mën na koo jële ci jëfe ko feneen ci lu baax. kenn ci mag ñi itam ñi Sëñ Touba defar am ci ku mas a sanci njàmbur ba am fa juróomi at
am bis muy dem njaarim di siyaar ji sëriñ bi jaar Touba julli fi juróomi julli yëpp juróomi waxtu yëpp door a àgg njaarim sëriñ bi laaj ko aw yoonam laaj ko li mu sax njaamu num tol mu ne ko juróomi at mu ne ko ba nga jaari Touba nag mu ne ko julli naa fi juróomi julli yëpp de mu ne ko juróomi julli nga julli Touba nag faw xana juróomi at ya nga am njàmbur nga xam ne kon lañ cee dégg mooy benn bis boo jaam yàlla Touba mu wutu juróomi at yooyu jaam yàlla feneen la muy tekk mooy kon barab bu am warma la waaye nañ xam ne noonu ñu fi fule yu baax yi noonu lañ fi fule safaani moo tax ku fi dëkk ku nekk ku ne war a fegu ku ne war a sàmm waaye yow nag yaa ca raw bàkkaar defe ko Touba ak defe ko feneen du tolloo mukk ndax tedd ngay barab bi moo tax kon war ma jëmate sàmm borom mi ko sanc nag kon liggéeyal yàlla rek moo tax mu sanc ko ak tërbiya defar aw nitam waaye jàngale saxal fi xam-xam loo tax mu sanc ko liggéeyal yonent bi saa sallam xam nga julli ci moom ci la bokk Cheikh Mahamadul Fadil bu daa firi aaya yi inna llaaha wa malaykatu yusalluna ala nabi day wax ne yàllaa ki malaakaam dañuy liggéeyal yonent bi xanaa salaatu foofu liggéey la ko firee mooy kon yéen ñi gëm yàlla liggéeyal leen ko mu sas dëkk bi kon ki ngir yooyu waaye jànkonte fee nag tar-tar yu bari ndax ñi fi njëkk a sanc mu nekk ndoo fe ñoom am fi juróom-ñaari at doon leen fi tërbiya boole woon nañ ñent daawuñ lekk daawuñ naan daawuñ nelaw daawuñ noppalu waxtu nekk kër liggéey yu metti yu diis da leen daa mosa ko si suñu masaan xëy dañuy def kenn ku nekk ñu tibb benn ngëbu pepp jox la lu doon sax suuna basi lay doon wala saaño soo ko yéeyee ba noppi ñu xelli ko biiru satle ci ndox jox la nga naan bala nga ko amaat waxtu waa diis wàcc suba sa bi demee ba Touba neex nag la door doon nga bu baraay gi Touba neexee la door doon nga bu baraay waaye nga bu pepp la daa doon moo xam ne basi lay doon wala saaño bale nag liggéeyu métti yooyee di taxan di rooti di gor di sàkket di takki néeg def liggéeyu métti yëpp te boobu ndox jafe fi lool ñu daa ko rooti ba ngaabu di ko yanu di dox boobu sëriñ bi daana wax it ne ndox maa ngi fi doy sëkk waaye dama koy bañ a teel a génn ñu fi wërti dëkk di fi dëkk di ko yàq bu ñu yendoo liggéey ba ngoon lu tax ñu noppalu suñu jullee gee ba noppi dañu la defi kuréel ñi di jàng xasida ñi di zikkar ñi di jàng alxuraan ku ne ci dara suñ ci nekkee ba guddi gi màggat ñu door a tëdd suñ tëddee suñ nee gam-gam mu fekk leen fi ne leen jóg leen liggéey adduna nelaw xëju fi jóg leen liggéey adduna nelaw xëju fi moo tax sëñ Abdou Lahad waxoon ne suñ xamee nelaw yi guddi gannaaw Sëñ Tuubaa la waxtu nekk kër rek moo tax man kon daawuñ lekk daawuñ naan daawuñ nelaw daawuñ nopplu waaye nag ca la defe nag tërbiye gi dëgg juróom-ñaari at yooyu ma am Touba ci ko def muy li tàmbalee ci ama wasashi ba ci ama bay sashi gaan ci la sance Mbàkke bari ci Jolof bi mu ko sañcee waaye ñu gisee bi mu bindee Matlabul Fawzayni mu ci ñaan yoo xam ne ña doon dund loola xéewal yi ñuy gis sëñ bi ñaan dañoo xam ne sëñ bi lu mu wax xar-xaru doj la waaye daanaka xawuñu ko woon a mën a dégg ndax ñoo li ñuy dund ak xéewal yi muy ñaan bu ndeeloo ci xasida googi nag tamit li mu bëgg ci dëkk bi lépp ci la ko ñaan ci matala bi rek alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu xad saaxani li watani bihi nafa ma aqani wa xaadani ilayhi bi taxalli min ba'di ma hadaba bi taxalli
wa jarrani fihi ila al ulum wal fawz bil amali bil ma'lum. matala bi mi njaal bi nga di cee wax ne maa ngi sant sama borom mi nga xam ne mooy aji tedd ci tey borom xéewal yi, sama borom bi nga xam ne defal na ma may koo xam ne uma jenn yitte seen soxla lu weesu jëfi faratey ak jëfi sunna yi. di ko sant ba mu indee ci dëkk bi nga xam ne bi ma fa indee ci laa tàggali ko lépp lu ma doon gàllankoor. fii it la ma defale taxliya mooy dindil ma ci sama bakkan lépp lu ma ca taamu wut, lépp luy gàllankoor. waaye fii la ma defale itam taxliya mooy takkaayal ma nag la ma bëggoon lépp ci ay xéewal ak i mbóot ak la caaju lépp. waaye nag moom mat ma ci dëkk bi nag jëmi ma ci xam-xam yi ak jëfe xam-xam yi. daal di wan ne julli ci yoon saa mi nga xam nag nee na lii sama jub lépp mooy ma topp ko rek fu mu tegee tanga ma teg ko fa. summa salaatun bi salaamin tabia ala alladi qasdi an attabia. mu tàmbalee nag di leeral ay mbir wax sunu boon ne ko day jox nga ma ngeen ji xéewal yi tey jii jox nga ma ngeen ji xéewal yi te man nga ma itam ba ma teg sama tànk fi ko Rasulullah tegoon di ko roy ci zahir ci batin sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw boo xamee ne nag taggi nit ñi gand na ma wet gu nekk di tagg rek ba xaw maa tàbbal ci fett ngalu seytaane, xaw maa bàyyiloo tagg itra yi ñu def. itra mooy sànni la fa agut, yow de war ngaa weesu jàngale, yow de war ngaa weesu nangam ab sëriñ bi weesoo jàngale fu mu jëm. xaw maa dëdduloo taalif ak jàngale ak jàngale ne nit ñi tagg rek. ñenn ñi dañuy tagg ngir seenug bëgg seenug cofeel ci man, ñenn ñi dañuy def mujaamala, ñenn ñi xëy na dafa am lu nekk ñu waaye tagg yi bari lool. mooy sëñ bi daana wax ne yetti yëf de ku ca mucc ku ne jàmbaar nga. ku mucc ci jayub kajoor ak laajub gànnaar ak pexem tubaab bi jàmbaar nga. moom dong nag moo ci admi ci ñett yooyu. nee na kajoor kuñ jay ba bàyyi la te jaye xuwoo jàmbaar nga. gànnaar kuñ laaj ba bàyyi la te daan woo jàmbaar nga. tubaab bi kuñ fexeel ba baax dama luñ la dal jàmbaar nga. ñett yooyu nag moom dong la dal, kon moom da kay jàmbaar. foo jutal yow bi xayri mi ne ni uxutani ila iqtifai sunani min ba'di ma kaada imtidaahu nnaasi yudxilni fi sharaki alxannaasi wa kittu lil amdaahi wal itraai azhadu fi taalif wal iqraai wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi ishtigalin bi huda almaalumi. kon loolu lépp kon dafa am lu mu ci bëgg a wane. waaye mu tàmbali na di ñaan sunu Boroom nag ñaan yi fi ñaan muy li bëgg ci dëkk bi. yaa man ala an zawjatin wa an walad xutni wa xut jamia ahli zal balad wajal ilahi maskani tuuba abad mithla smiha bi jaay xayri man abad. yow mi nga xam ne kawe nga ba weesoo am soxna weesoo am doom doo ko am mukk. yàlla nag ma aar te aaral ma waa dëkk bii di Touba. da nga defal ma sama dëkk bii nag di Touba mu mel ni aw turam. Touba lu muy tekki ak texe jëmmi Touba ca bopp nag garab la gu sax ci aljanna. ana aljanna ju nekk am na car bu ca bàyyi ko tiim ko, waaye ci pirim ka bi lim fekk li teg ma ak texe mooy kon ku fi dëkk nay jëf-jëfi ko texe. ku fi dëkk nay jëf-jëfi ko texe. wéy ci ñaan di ne wajal bina iya bina aafiya
yajurruni ila xuyurin soofiya maa ngi lay ñaan nga defal sama dëkk bi di Touba mu nekk dëkkub jàmm boo xam ne dafay ñoddee jëme ci ngën ji yiw yi ngën jaa selli yiw yi wajal binaa e binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi maa ngi lay ñaan nga defal sama dëkk bi di Touba mu nekk dëkkub xam-xam nekk dëkkub jëfi sunna faane ak lewet dafay sax dàkk wajal binaa e binaa lihtida wal tak fi anni kayda kulli dhi i'tida wal tak fi dahra adha shaytani wa hizbihi al-baghina fi al-awtani maa ngi lay ñaan nga defal sama dëkk bi di Touba mu nekk dëkku njub dangay fegal ma fi ayu képp kuy borom ak jalgati danga fegal ma fi itam pexem seytaane ak i loram ak kuréelam ba ak fu ñu mën a nekk wal tak fi anni kulla shakhsin lam yurid wajhaka fasrifu sari'an iz yarid loolu lu ma ta bàyyi xel la maa ngi lay ñaan nga fegal ma fi ayu képp koo xam ne yow yàlla taxoo koo jóg képp xam ne yàlla taxu ko yàlla taxu koo jóg yàlla nag ma fegal koo ci sama dëkk bii su fi ne jaas rek dàqal mu daldi génn ci saasa kon la muy tekki mooy ku munta sax ci ak jub doo mën a dëkk Touba doo fi mën a dëkk génn Touba nag ñaar la génn ko toxu feneen mbaa génn ko dem barsàq moo tax nekk fi safaan ba noppi guddee fi fan moom loolu mënta nekk dëkk Touba sax ci njubadi gudd fan déedéet mënta nekk wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sari'an haythu an wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabitan bil hadil wa fi yàlla na ma fi génneel dàqal ma mboolem luy yàq na nga ko génne ci sama loxo génne ko ci sama kër gi di Touba soo génne nang ma ko wotteel nang ma ko wuutalal ab defarkat na ne ci sama loxo ne ci sama kër gi da nga saxal ko fi nag ci daraja aji gindee ji tey aji mata kol di muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan itam sunu ma defal ko mu nekk dëkku barke wa maskani jaal maskanam mubaraka wa sayyiranni salikan wa nasika maa ngi lay ñaan nga def ko mu nekk dëkku barkeel da nga mujjal mu nekk salik mooy ko xam damay soobu ci yoon wi te saxoo jàmm ba fawu ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa din wa daara lirtiqa wa jannatin li salikin muridi wa junnatan an hatikin maridi bay di may wax na toftaloo wut damay joxate rek akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ashhadu an la
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله mu ñaan borom yi itam ne ko maa ngi lay ñaan nga defal ma Touba mu nekk dëkkub ragal yàlla waaye nekk dëkkub xam-xam nekk dëkkub diine muy yéege ci kaw daraja yu kawe waaye teg ci bëy doo xam ne bu mat a bàyyi xel la mooy wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi maa ngi lay ñaan Touba nekk aljanna ci képp kuy muridun saalik képp ku namm sa jëm yow yàlla te soobu ci yoon wa na Touba nekk aljanna ci moom waaye na Touba nekk na pàkk boo xam ne dafay fil di génn ci bitti képp kuy xotti war may diine wala muy féttéerlu mooy bañ ak topp la daloon iblis laanatullahi alayhi waaye waxaat ne wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi yàlla na Touba nekk njariñ ci képp kuy ab jullit tey ku jub jullit bu jub yàlla na Touba nekk njariñ ci moom waaye yàlla na Touba nekk pakk boo xam ne day fil di génne ci bitti képp kuy xotti war mooy diine wala képp kuy jalgati wala muy ab kàccoor loolu lépp day firnde li ma waxoon ne kon Touba ku jubul mënu fee nekk mënu fee dëkk ndax suñu borom Sëñ Touba ñaan na ko te suñu borom lépp lu ñaan suñu borom nangu na ko ñaan ko it mu nekk dëkkub sellal dëkkub dëggu dëkkub sàmm dëkkub sax ci sunna ak mucc ci bidaa wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jam min bidaa ñaan nag suñu boom lam gis ne lam gën a ñaan dëkk bi nekk mooy dëkkub xam-xam ndax xam-xam mooy laltaayal lépp nit ki bëgg a amal moo xam lu jëm ci mbirum yàlla moo xam mbirum àdduna la dara mënut a jag tax xam-xam jagalu ko ma gis nañ ci xam-xam la gën a nuur ci ñaan mu ñaan ñaari bayt yoo xam ne ku ne am nga ca wàll wajal dëban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi ñaari bayt yooyu mooy mandarga liggéeyu Cheikh Mamadou Mountakha bii mooy maa ngi lay ñaan nga def Touba mu nekk dëkk bu ñuy sàkkoo xam-xam kon ku toll ci sàkko xam-xam kon la gën ci yow mooy sàkko xam-xam loolu ay sawal la nekk dëkk bu ñuy xalaat yu am njariñ nekk dëkk bu ñuy dégg loo xam-xam waaye nag maa ngi lay ñaan itam
kay xamlu bu ñëwee na fi fekk ku ko xamal, ka am xalaat yu baax na fi fekk ku ko formé ko mën a teg ci yoon, ka bëgg kay dégg-déggal na fekk ku ko digal, muy irshad ak taalim ak taswib. loolu kon mu nekk kon ñaari bët yoo xam ne ku ci na amu ci wàll kon ka jàngul ka toll ci jàng rek lu mu def lu jàng gën ci moom muy sama classe gi. ña jàng ba noppi nag am xam-xam lu ñu def lu jàngale bu gën ci ñoom, ndax mooy li tax borom sañ ci dëkk bi daar rek la ci yéene woon, daa yaatu bu leen tàbbi ci waaye daaru rek la ci borom yéen bu ñu ko sañ ci. kon ne kenn ku nekk xool kon la mu tollool la cay wàllam mu jël ko te teg ci bakkanam. moo tax sëriñ bi yàgg naa soññee ci sàkku xam-xam, am dénk boo xam ne da caa wax ne yéen murid yëpp na ngeen maase xam ne digal naa leen ngeen dem sàkku ji xam-xam, digal naa leen ko ngeen dem sàkku ji xam-xam, amartukum la wax digal naa leen. nee képp koo xam ne dégg na sama wax ji te topp ko wàcc naa koo ci dégg te jëfoo ko nag loola ca mën a fekk ëllëg bul yedde kenn ku may sa bopp. li ma leen digal ngeen sàkko ca xam-xam na mooy lu ngeen mën a wérali seen pas-pasi diine ak seen jëfi diine. mu ne yooyu nag képp koo xam ne xamu ca dara lu ci pas-pasam ak diinam xamu ca dara te di mu laaj ko ko xam donte ci làkk yu mu dégg la koy xamal dama ne mu ne ko xanaa muy doxe bakkanam rek bés bu dajee borom dana perte. loolu woyufut fa in laqi rabbahu xasira indahu la wax, su dajee borom dana perte, yàlla na ci Yàlla musal. ngir dimbale xeet wi nag tax mu taalif ay téere yu doy sëkk ci fànn yu woote ngir xamal murid yi luñ mën a wérale seeni pas-pas ci tawxiid ak la caaju ak seeni jëfi diine muy jëflante ak ya caaju. ndiki mu layyinu sudur man maa ngi ko taalif Mbàkke Kajoor ta booba ñaar fukki at ak ñeent rek la am. jasabatu sixaar mawaahibul quddus ak lam taalif gannaaw bi ci ay téere yëpp nga xam ne fànn yëpp muy fiq muy tawxiid ak fiq tasu ñett yëpp bu ci nekk taalif na ci lu doy sëkk loo xam ne ku ca dellu doy na sëkk jàng. kon aw lay amutul ndax digle na ba noppi wane aw yoon jàpp ndalal nu del ñaan borom ne ko waj'alu maskana xuruji min zulam li nuuri wak fi anu kay dama zalam. maa ngi lay ñaan nga def mu nekk dëkk bu ñuy génn ci lëndëm mu ngi réer lëndëm mu bidaa lëndëm mu may yàlla waa tàbbi ci leeru na xam-xam leeruk sunna leeruk jaamu yàlla. da nga fegal ma fi ay képp koy ab tooñkat. waj'al da'ban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana batidaa'i. maa ngi lay ñaan nga def ko mu nekk dëkk bu ñuy toppi sunna te bañ fee toppi bidaa. waj'al yaa rabbi ahabba maskani boobu nag ñaan da gu rëy. waj'al yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maahi sani. yow sunu bam ñaan naa la sama dëkk bii di Touba na doon suuf si la gënal yow yàlla ci kaw suuf gënal yéen bi saa sam ci kaw suuf. loolu nag amuñu sikki ci ne ñun amuñu sikki ci ne sunu bam defal na ko. yaa na ko def mu nekk dëkk bi la gënal yow yàlla ci kaw suuf nekk dëkk bi gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. loolu ñaan gu kawe kawe la. ñaan ko ne fu njariñ nekkit na fa bàyyi ko ñëw Touba. wajlub lahal xayri minal jihaati as-sitti wakfiha anil afati. maa ngi lay ñaan nga ñoddil ma njariñ yi xéewal yi barke yi mu jóge ci juróom benn wet yëpp. juróom benn wet yi mooy penku sowu ndeyjoor gànnaar kaw ak suuf. mu ne foofu fu ne na fa njariñ ak xéewal ak barke di jóge di ñëw ci dëkk bii di Touba. ba muy ñaan lii day boobu ku ne woon xalaatoon ni Touba dana mas a mel noonu xelum kese du ko mën nangu. xanaa la ma waxoon ne mooy sëñ bi lu mu wax xar-xar doj la ci lañ koy gém waaye ma sax am na mag mu ko masa wax ne lii de Mbàkke xanaa ku gàtt fan du ko fekk mu ne ku gàtt fan du fekkee dara ko woon ci fan yooyu la fi daal bàyyi ko.
yàlla ko sunu borom fayal yàlla na sunu borom boole dimbale boole defal tawfiq xiir ñu ci njub te saxal nu ci def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
الحمد لله المحمود في أرضه وسمائه المشكور فيهما بالجم من نعمائه وصلى وسلم على خير مبعوث لنشر الحق وطي الباطل سيدنا محمد وابل الخير الهاطل وعلى آله وصحبه الذين صيروا ديد الشرك شر عاطل الذين بذلوا للدين حقه بلا مطل ماطل أما بعد فيا أيها الناس إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار واعلموا يا عباد الله أن خير ما اتخذتم وصلة لربكم ورضائه توحيده وإدامة شكره وثنائه وصيانة ودائعه وإقامة شرائعه في أوقاتها المعلومات وهيئاتها المعهودات على وفق سنة شارعها المرضية في كل بكرة وكل عشية واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وإياكم ومبارزة الواحد القهار بالعصيان باقتحام مناهيه أو باستخفاف بأوامره في الأوامر أو بمقابلة بعضكم بعضا بالظلم والطغيان يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر الحمد لله الذي احتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون وتفرد في صفات كماله فلا تخالطه الظنون أحمده سبحانه وتعالى بمحامده التي يذكره بها الحامدون وأشكره بشكره الذي تقر به العيون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم بما كان قبل أن يكون وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله يا له من نبي تشرفت به الأنبياء والمرسلون اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون أما بعد فيا أيها الناس ما هذه الغفلة التي أنتم عليها عاكفون تسمعون المواعظ كل جمعة وأنتم عنها معرضون
أتظنون أنكم في الدنيا مخلدون أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون أين الأنبياء أين الأولياء أين المرسلون أين الأمم الماضية أين آباؤكم الأقدمون قد صاروا والله في التراب وهم الآن ذائبون متقطعون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وفي الحديث أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها ولقنوها موتاكم وفيه خيركم من طال عمره وحسن عمله وشركم من طال عمره وساء عمله يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين آمين الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرور مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله allahu akbar سمع الله لمن ربنا لك الحمد الله أكبر allahu akbar الله allahu akbar الله أكبر allahu akbar الله أكبر allahu akbar السلام عليكم السلام